rëcc na de gisatuma ko de borom la 200 bi gisatuma ko de 13 septembre 1996 13 septembre 1996 13 septembre 1996 mi ngi tombe woon bisub aljuma ñaar fan ak juróom-ñeent ci rakkaati gàmmu di ñaar fan ak ñett ci la tour de Wiyers mooy burjul xasaraawu 1417 ci gàddaay gi le 1 janvier 2003 boobu ndax waxoon nañ ko mi ngi tombé bisub àllarba ñaar fan ak juróom-ñaar ci weeru koor 1423 fukki fan ak benn ci la tour de Capricorne waxoon nañ ko 11 janvier boobu 1 février 2003 sëñ Seexu naa noo ngi siyaar baax maa ngi jégalu ci njumte loolu bisub gaaw la woon ñaar fan ak juróom-ñeent ci weeru diggu tabaski fukki fan ak ñaar ci burju dalu la tour de Wiyers le 10 mars 1900 le 10 mars 1976 ok le 10 mars 1976 mi ngi tombe woon bisub àllarba juróom-ñetti fan ci aw gàmmu ñaar fukki fan ci la tour de Baleine mooy Poisson Cheikh Ibrahim ñi ngi lay nuyu di la siyaare bu baax le 10 juin 1989 le 10 juin 1989 mi ngi tombe woon bisub gaawu juróom benn fan ci weeru diggu tabaski ñaar fukki fan ci la tour de Semo 1409 ci gàddaay gi le 16 septembre 1985 le 16 septembre mi ngi tombe woon bisub altane benn fan ci weeru tamxarit ñaar fan ak juróom ci burjul xasraawu la tour de Wiyers